أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم barke Xaadimal Mustafaa bokki Sénégal bokki Touba maa ngi leen di nuyu te di leen ziar kii di wax Abdul Xaadir la tudd di taalibe Sëriñ Touba di indi ay jàngat ak i laabire ci xew-xew bi nga xam ne am na la siyama ci sunu biir ci yoonu murit amee ci mbokk mu ñuy wax Sëriñ Mouhamadou Lo Ngaabu mu ndaw man mii di wax nag ci njëlbeen ma xamal leen ne xawma ko mësuma dem këram mësuma faa sàkkoo dem mësuma jéem a xam kennam waaye nag maa ngi koy topp ci réseau bi di dégg ay waxam lii may wax nag maa ngi ñaan yow mi may teewlu nga teewlu ko ba mu jeex takk digloo ko xel te bañ koo digloo xol ndax yaakaar naa ne njariñ dana ci génn mbokk yi nañ yor jikkoy Sayyiduna Muhammad nañ jéem a yor jikkoy maam Cheikh Ahmadul Xadim Mbakke adduna bi day wax dëgg yàlla lii ma gis xamatuma ko daa mel ne li ëpp ci jullit ñi safaanub seen mbokkum jullit lañuy xaar di ko bége lool di ko kontaane lool ba di ci woote ay ndaje nañ xam ne seytaane démb na doole ji meloon tey la raw waaw xanaa dañoo fàtte Sayyiduna Yusuf bu sunu borom intervenir tun xel yu bari jaxasoo woon na ñi amul ndimbal ñëpp gëmoon nañ lañ doon wax wala xadd hammat bihi wa hamma biha lawla an raa burhana rabbi bu fekkoonte ne du intervention bi ci sunu borom def xel du ko mën a jàpp xew-xew bii nag bi mu amee ma jot ci man yàgg na waaye bëgguma ci woon a teel a wax ku ko déglu daan ne waaw lu xew muy siiwee ci man ba ma demee ba siiw nag ba tas ba Sénégal gépp jot ci ma gis ci ay noon yoo xam ne yu ci jekkadi lañ ay jullit ñoo xam ne yu ci jekkadi ñu génn kenn ku ne def ko sa yëfi bopp man duma koy jàppale kenn koy def safaan ndax ku jàppale kuy def safaan yaa ngi mooy yàlla waaye dama gëm ne jaam bi ko sunu borom bindee li tax mu ne ko deema mooy te subhanallah deema topp te ba ma mooy yàlla moo ñu gën a xam suñu bopp xam na ne daañ topp waaye mën nañoo mooy moo tax mu tere ñu mooy gi léegi bu ab jaam demee ba juum ba jadd nañ ko woo yedd ko wax ak moom bi la yeneen xawlu yonent yàlla Muhammad li ko yàlla tànne yàllaa ko xam waaye liñ ci jort mooy maanaam ni ko yàlla def ba bépp doomu aadama bu muy waxal dana la jox sa cër ak koo mën a doon yonent bi dalay fekk ci fuñ la war a punir war laa duma war laa rey mu ñëw maslaha ak yow ba nga tàbbi ci lislaam waaw lan moo tax ñu ne moom la ñu roy te yoruñ dara ci ay jikkoom lan moo tax yëf yi am ñu jug kontaan ci lool ba ciy woote ay ndaje am ci mbégte te billahi alladi la ilaha illa huwa képp koo xam ne daanaa la gis ngay wax naan topp leen yàlla bu leen mooy yàlla aw leen ci yoon boo xëyee xëy tàbbi ci lu mel nii du tax mukk ma jort ne ko bon nga dama jort ne seytaane ma daan dikkal ñu baax ña ma dikkaloon bi si seg ay balxaama ku ne ñoo seytaane moom toujours mi ngi fi waaye sëñ Modou Lo de ni ñu ko seetaane def na lu ma metti lool te man mii di wax de mësuma xam kennam waaye ab jullit li ñu war a def yenn yi lan moo tax ñu bàyyi kook ay noonam xanaa amuti bokk xanaa amul ay bokki jullit bokk yu mbokkal Sëriñ Tuubaa fi mu ne nii jëmmi état bi ñoo waroon a yor sécurité am ndax duñ xëy am fii buñ ko defee ab politicien wala nangam état bi ñooy jël sécurité kooka xam ngeen ne nii ñu ko def barki dem dikk këram di ko photo ak di ko caméra ci kalimaat yoo xam ne te li lay xamal man nag dégg naa mu wax loo xam ne sëñ bi jullit jafe na léegi ne billahi allazi la ilaha illa hu musuma njaalo ak kenn musuma siq ku du sama soxna loola léegi kon danañ ñu wan ay vidéo boo xam ne waruñ la ak kanam wala vidéo boo xam ne war nañ la kanam goo xam ne daa am ku muy waxal waaye gisoo ci benn cër nga mën a jàpp la ñooñu wax weddi li mu waxal boppam ak lan moo tax ñu bëgg a cité sëñ Modou Lo nga bàyyi ndaw si
ndaw si ku ko gën a dëng daa am ci àdduna. lan moo tax maanaam mu effacé ay waxam moom bàyyi waxi sëñ Modou Lo Ngabou. sëñ bi nañ xoolaat yàlla te bàyyi li ñuy def. képp kuy bëgg nag ci safaanu sa mbokkum jullit barke Xadimul Moustapha bis dana ñëw nga am bis boo xam ne da nga koy wéete lool. da ngay am bis boo xam ne da nga koy wéete. nañ bàyyi li ñuy def maanaam li ma gën a metti mooy day mel ne saa bu ab safaan dalee ci sëriñ saa ku koy gën a yéene. nga gis baadoo lay jug teg loolu mooy lan. am na ñoo xam ne naan kii daan nangu ay taalibe wala dafa nangam taalibe yi wax ci boppam ñoom nañ xoolaat seen bopp ñuy def ay réunion ko def yëf dem ba am 40 ans am 50 ans ne fi ñukk sëb sëriñ dem xool kala neex nga jokkuwaat xëy lii am nga bëgg fee nekk di mbel-mbeli man de bu fekkoonte ne Modou Ablaye Mbacké sama sëriñ ma jógee fa dem ci keneen bu su ma nar di kat damay bañ. ñoom ñii di wax ñëpp ku ne amoon nga sëriñ avant muy ñëw lan moo tax ñu ne fi ñukk seen sëriñ si dem ci moom. tey li ñu am kenn ku ne gën di ko jaboli si ko def yëf ay naa fekk la maanaam dafa am lu ci rax règlement de compte yi am ci biir nañ ko baax. sëñ Modou Lo Ngabou fekkente ne am na ñu ko mën a aar li wajhil baari ngir jëmmi yàlla nañ ko wër te aar ko. lii dogal tooñ la goo xam ne yàlla sunu borom la ko tooñ amul kenn gis nga ndaw si ñuy wax nii ndaw si moom mook borom këram na xoolaat ndaw si wax ak moom. lan moo tax mu mën a am ay vidéo ak ba ne da koy vidéo ay son ki vocal man son yi ma dégg su ma waxalee yàlla kàddoom la ma jox waaye taxul ma ne moom la kàddu gi ma jox nag kàddu sëñ Modou Lo la ma jox kiif baat ya it foo ko waaye takk ci ñaawaay weesu na ko waaye dama gëm ni sëñ bi ab jaam ci boppam mën naa tabbi ci lu ko kenn foogewut duñ ay malaaka duñ ay jinne duñ ay yonent sunu borom dañoo mooñ ci jëmm joo xam ne ni dañuy moy di topp bis bu yàlla xëyoon nag muri kiiraay yi dana bëri ñoo xam ne ni yaakaar naa daañ ne nekk kii kon waliyu la nañ bàyyi bu ab jullit juumee ñëpp yéene ko tey boo déggee ñu naan ay kii kenn waru koo jàppale kenn waru koo far ci li mu ne ndax koy woote mbooloo la ilaha illallah ay waji la man damaa xamul nit ñi yan xol lañ yor sëñ bi nañ gëm yàlla nañ gëm ne jaamu bi yàlla mooy xëy tabb ci safaan te dégg nga ko li mu wax waat na ci yàlla ne mës a siq ak kudd soxnaam ñu ñëw di ko caméra di ko wax ay baat yu ñàkk teggin ma gis ci ñoo xam ne ay noon lañ moom gis naa ci ñoo xam ne ay noon lañ ndax waxi saytaan yi ñuy wax di fen naan ay nee na si El Hadj Bara ma nga ndàngam kooku ki koy wax tey jii moom kon daa mel ne bañ ko koy wax moom da koo gëmoon moom daa gëmoon loolu lan moo tax bàyyi ba am li am mu gën di ko wax ak bëgg leen a jaxaseeg nit ñi di tudd Cheikh Ibrahima mi nga xam ne ak sell ma ko mbaa xam ñëpp xam nañ ko naan wax na ci Cheikh Ibrahima sax nee na lii nee na laa wax na ci seen diw kenn ku ne ñu cité ko loolu lan moo tax bañ leen koy wax démb ñoom génnuñu woon wax ko am te ñoo dem ba maanaam fiir yi ñu bëggoon ci moom jaboli si ko adduna bi tasaare ko fexe ba def ko léegi ku kenn xamut moo tax ñu bëgg a jël yu xaraam yu bon yu mën a yàq yu jaxasem xel dugal ko ci xelu nit ñi buñ doon ay dof man ki nga xam ne da ngaa génn tey naan ma kii de àndaloon naa waaye bàyyi naa ko ndax démb moo ma daan wax sëñ Modou Ablaye Mbacké ku bon la moo ma daan wax Matar Diop ku bon la tey jii nag maa am scandale rek daal di génn doog a mën a dëggal maanaam doog a métti lu yooyu moo daan wax sëñ bi waxuñu ko ay dof waxuñu ko ay jaahil sëñ Modou Lo Ngabou nañ ko jël taf ko ci suñu bopp nañ xam ne jaamu bi yàlla rek nag mooy juum ab jullit mooy juum mu rëyee nii bu doon saay-saay yëf yi far na bu yàgg kim doonoon moo tax kooku nag man nit ki man li may wax di teg sama loxo muy yàlla kese yonent bi kese tey jii bu juumee damay gëm ne kii kat lii rek ma ne sañ kenn xamul lobby yi nu toll ci adduna bi te lobby yi dafa am ba ci biir sang si ndax li ñu bañ mooy ko dem ba leen dinañ fi ay kii yëpp yu bëri yoo xam ne ay fiiraange donc ko waral bëri na fi scandale yu am yu baree bari yoo xam ne ay fiiraange ko waral ma mën koo tudd yu baree bëri fiiraange mooy waral sa morom sang jug teg pièce boo xam ne ni bis boo ca daanoo tey ñu ne kii kat ndeke du kenn bu ko defee kenn ku ne mën a récupérer waat la nga amoon ngir yàlla jëmmi sëñ Tuubaa nañ bàyyi bu ab jullit amee safaan ñu de koy yéene lii kenn ku ne xam na ne bu fekkoon te ne da nga koo seppi dindi moom teg fa sa bopp da nga yëg méttit wi de da nga yëg méttit wi trop man nag su ma doon borom këru ndaw si dinaa am lu ma metti waaye nag dinaa topp action nag ndaw si lan moo tax ñu ne am na ci yoo xam sax du ma ci mën a dugg ndax awma ci yaqin waaye li ma tegal sama bët te xam ko ci laay wax man ci laay wax muy man li ma jàpp mooy pexe seytaane la ab pièce la te jàpp naa ne xel mu xaw a xale am na ci
ndax ku xam fi technologie bi toll réseaux sociaux bi fi mu toll nii fi mu ne ku ko xam ne maa ngi conseillé képp ku ci am wayjur wala nga am ci sang boo xam ne ay atam weesu na 45 ans wala 50 ans ñu bàyyi xel ne lii du yëfi mag ndax seytaan yaa ngi ci def lu dara jërut ci àdduna mbooleem lu leen jafe woon jàppandi na tey Facebook WhatsApp TikTok Google Twitter yooyu Instagram yi lépp lu leen jafe woon min xablu jàppandi na tey luñ bëgg ñu ko ci am appel vidéo lu muy jariñ sëñ bi nañ ba appel vidéo ku la ko mën a woo ci àdduna coupé ko ki la soxla na la woo wax la lim lay wax nga tontu ko li ngoy tontu boo mënee bañ a vocal sax moo gën ginnaaw dañuy sëñ bi ay waa jile sëñ bi nañ bàyyi jullit bu am ab jafe-jafe ñu joggi ca man de lu ma méttee nii moom yàlla xam na ne day li ma ko am sama àdduna ndax mas naa ko am sax te dara man xaw ma jëmm ji sëñ bi xaw ma sëñ bi loo nga bu xamaanuma ko ci fotte vidéo laa ko xam ak yi waaye mi ngi soññee ak jàmm yàlla ak topp kon nag li muy wax ci biir ak a def yëf ñii àndoon ca démb tey jii dikk ñu xaw ma ab pièce parce que booy xool yëf yi da ngay xam ne lii wala nga jort ne lii ab pièce la sëñ bi nañ bàyyi soxor gi nañ bàyyi iñaan gi jaamu yàlla booy jaamu yàlla ba xëy sëñ bi maanaam def njuumte nañ ko corriger ci kii waaye sëñ bi nii ñu ko def ñaaw na lool nii ñu ko def ñaaw na te mën naa waral lu bëree bëri ci yàqutel adduna rawatina Sénégal nañ bàyyi jullit bu nekk ci jafe-jafe ñëpp ne ko ndokk xoolal ñim daan jariñ anañu ñim jariñ kenn xamul nu mu toll ay nit dem nañ fa ba tay mu leen jariñ man xaw ma fu mu dëkk xaw ma man wax dëgg yàlla man mii di wax de maa ngi leen di xamal ne lépp lu yàlla di may as gor ba mu gërëm yàlla may na ma ko lépp lu war a nit mën a bànneexoo ci àdduna sunu borom may na ma ko xam nga kon wax dëgg yàlla li may wax bu yàlla taxut yàlla na ma ci yàlla defalum nattu waaye sëñ bi dama am ñeewant ci jullit bu ñuy attaqué ngir njuumte loo def li kulli jawaadin kabwa gis nga fas wi nga yor muy rawanti naaru góor wi muy xëy di ami ndam ba bis ma fakkatalu nga ne kii kat xamul dara naa ko rey ay waa jile te sëñ bi nit ñi dañuy xool ci suñ bopp sëñ Tuubaa dañoo jàngal lu bëree bëri wa kun maa naasi jamian dahraka kama tuhibbu an yakunu maak ni nga bëgg nit ñi nekk yow te nga ko nekk nit ñi ginnaaw yow da ngaa bëgg boo nekkoon ci safaan ñëpp nëbbal la ko ku ne ci safaan nëbbal ko ngir yàlla waaye sëñ bi nit ñi def ñaaw na de man day teggiwuma ñu toog ak moom yedd ko waar ko wax ak moom mu wéy ci jàmm yàlla waaye lii day moom de yàlla mën na koo dimbali waaye lii mën naa tubbi loolu li ñuy def nit baaxut de kii de xam nga ne chrétiens yi soxla nañ ko yéefar yi soxla nañ ko pour lan xam nañ ne kii kat fam bokk ña ngi koy mettital ña ngi koy diaboliser te ñu ko jël jox ko adduna ak li ci biir ba xam dana bàyyam déet sëñ bi nit ñi sëñ bi ay waa ci nañ yor xoli jullit la ilaha illallah sëñ bi man wóor na sëñ Tuubaa dama yéemu ci xol yi ma gis léegi ñii di ko bëggee ñii di ko kontaane ñii di koy istati ñii di ko ñi ci bëree bëri nag man yàlla dogal na man képp ku ma xam ne da nga soxor képp koo xam ne da ngay bëgg ci maanaam safaan muy tuumaal ab jullit man say mbir moom dama ci dul wax dara wax dëgg yàlla kon nag maa ngi ñaanaat ngir yàlla ak jëmmi sëñ Tuubaa nañ yor xoli jullit nañ yor xoli l'islam nañu toloré nañuy jéggale kii yàlla la tooñ dégg naa sax ñu naan ay dañ koy planté ka def yëf sëñ bi kii nañ ko aar ay taalibe Sëriñ Tuubaa war nañoo volontaire yor maanaam kaaraangeem ba yëfi ba coow li jàll nguur gi bu fekkoon ne ab politicien la wala nangam wër nañ ko fi ne nii yor kaaraangeem parce que wëree su ko bàyyi noonu ba di ko ana ñim daan jariñ ngir jëm yàlla ñaata kër la defar ngir alxuraan daara yim tabax jumaa yim tabax yooyu yëpp dañ ko jël bëgg koo mëdd tey ji génne lii tey lii nga xam ne ni doo xam ay pexe la doo xam lu mu doon te man de ma part personnel li ma gën a jort mooy ay pexe la yuñ ko lalal ndëgg sarax la guñ ko lalal mu tabbi ci ne ci kàngam yi daan tabbee te barke Cheikh Ahmadou Bamba bu yàlla muri woon mbalaanum kiiraay li dana bëri ñu yuuxu nañ bàyyi bëgg ci safaanum ab jullit nit day am xolub jullit lii tax ñu bëri sawara lañ jëm sëñ bi nit ñi xol yi ñu yor léegi lu dalub jullit te di safaan kenn ku ne jóg sëñ bi def ko sa mbirum bopp ñii di fen ñi jaar ne di def ay waaye nag gis nga ci ñi doon def conférence de presse bi gis naa ci ku dëgg koo xam ne waxam jooju dong war naa mën a tax ñu xam ne ñii dañoo réer waaye li ñuy def di jarul dañ cay juum mu ne wax dëgg yàlla de liñ ko doon jox ngir sëñ Tuubaa xam nañ wóor ne fi mu ko ndax ay daara la ci defar ak xoola ji wax am noonu bu demee ba wax li xam nga ne yàlla fel sa gémmiñ sëñ bi nañ bàyyi caaxaan yi man nag man de kon naa maanaam du ma condamné
ku doonoonu taalibeem te bàyyi am nga ci droit waaye na ngeen xam ne am na taalibe yoo xam ne buñ ñëwee gis nga Seydou Rahman Abdul Xuddus yàlla na yàlla guddal fanam tamay ko wér taalibe bu ñëw ci moom ne da ngay jokk da lay laaj ndax mas nga am koo jéblu wala naa nga saa bu xamee ne am na ko jokk woon daan la dem ca bu dee mi ngi dund li xew léegi nag moom la kenn xamul léegi dañu xool ñu siiw ak ñu nangam rek fi ne mu daw laay Mbàkke li muy baax tey jii bu fekkente ne gars yi duñ ko gis ci télé bi duñ ko gis ci kii yeeg yooyu dañ naan ko fa ñukk dem jokk feneen ba foofa amee kaana ñu daaw gaaw del siwaat daana nangam ak nangam nañ bàyyi seen caaxaan yi daf ci am ñoo xam dañoo naafeq wëruñ sëñ Tuubaa kuy wër sëñ Tuubaa fu ne nga ko mën a wëre waaye ku siiw rek kuñ xam rek ku nangam rek sëñ Modou Lo Ngabou de maa ngi ñaan yàlla ci mbaaxam ak tedd nga am ak kaweem jafe-jafe yi muy nekk yàlla na ko ci yàlla génne yàlla na ko ci yàlla génne ba mu set wicc tabbal ko ci lislaam ju sell te mu bañ cee tabbee te barke Xadim Mustafa ndax lii lépp pexe seytaan dong la te kuñ jéemal jigéen ñi kuñ jéemal te amoon ndimbalul yàlla mën ngaa tabbi ci ndëgg sarax ga maa ngi tuubaat bu baax a baax lii de du lu ma faral di def waaye lii dama ci am lu ma metti lool te ab julit baaxoowut muy am safaan ma di ko seetaan ñii naan nañ koy pelantee ka def yëpp ci caaxaan dong lañ ne gis nga nit bu nekkee ci njuumte lu ñëpp xam nañ ko yedd wax ak moom ba mu xamaat ba mu jëlaat weneen wu bokkut ak woowa waaye nag nii ñuy def nit juum rek ñu ñëw bëgg koo faraxee jël alalam jël nangamam moo tax fi ne daanaka ñaan mu nangu sax kenn mën parce que ni ñuy bëggee ci safaanu ab julit dal laa xamul nu ko ay julit ma ne fii toujours gis nga am na sew yoo xam ne barke Cheikh Ahmadou Bamba su ma ko waxoon da nga xam ne sëñ Modou jàmbaar la alhamdulillahi rabbil alamin